lu ma mën a wax rek mooy que ne on est en démocratie ñoom ñu taxuñu fi mukk di wax ne ñu ngi waxal ASC Kusum ñoo ñu fa bokk man xaw ma leen dégg naa seen tur mais dafa nekk loo xam ne ñoom taxul ne ASC Kusum la ñu waxaat. waaw mais attends man waaw defal naa ñu dëkk Kusum man ASC laay wax man waxuma ay kii te dama am après mun naa la ko woon ay messages yoo xam ne ñu ngi nii pour wane ne lépp lu ñu wax ASC engagé wul ASC Kusum kooku damay leer naa nit ki dafa naa ne am na ay confusion yoo xam ne dañ ko war a éviter à tout prix dans un environnement boo gis ku nekk am nga sa prérogative ak sa responsabilité kooku moom ngay jëkk a respecté ASC ñëpp xam nañ ne comité directeur am mooy décider ñëpp xam nañ ko ñëpp xam nañ ne comité directeur boobu le président est l'autorité morale moom am na wax donc ñoom li ma jàpp de ñoom dañuy dem peut-être ñoo xam lu ñuy wax ñoo xam lu ñuy def suñu ay rakk lañu suñu ay doom lañu peut-être que ñoom am nañu gis-gis boo xam ne wala yaakaar boo xam ne wala motivation boo xam ne méngoogul ak motivation ASC bi loolu rek laa mun a tontu ci tontu boobu léegi nag pour lu koy firndeel mu ngi nii téléphone du fen lu koy firndeel mu ngi nii loolu mun naa ko wax ko carrément nga lu ñu inventé voilà lu ñu inventé déglul rek mu ngi nii de ana kii pose question. waaw man du ma ko du ma détail mais mu ngi nii après ngeen lire ko mu ngi nii du ma ci dugg man mag laa du ma ci dugg ci détail am na ay considération mu ngi nii donc dama lay bëgg a wax rek ci gàttal que ne Kusum ASC la te yéen xam ngeen ne ASC la Kusum dafa am bureau am comité directeur am président boobu ba tey fu mooy nekk nii man xam ma mag bu day ne man ma ñëw bàyyi yëpp toog parce que ñoom ñoo bëgg man moo toog du sama volonté de utuma ci dara donc ñoom comité directeur boobu yónneeguñu kenn man maay président bi man maay wax au nom du comité directeur te lépp luy fay wax bi ça m'engage et ça engagera l'association ñi ci des nag ils sont libres de défendre lu leen tax a jóg seen motivation ñu koy défendre mais taxuñu fi mukk pour wax ne ñoom ñooy représenter ASC Kusum loolu rek laa bëggoon mu leer